أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته وخديمه أجمعين bokki ñi ngi sant yàlla bu baax di am mbégte di dalal fii ci Kër Niang site bi nga xam ni ñooy yëngu ci toppatoo jaar-jaari magi Sëriñ Tuubaa yi mel ni ki nga xam ni moo ko initié yi di Sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Chouaïbou Mbacké ñu di ko ñaanal tawfiq ak taysiir ci xalaat yu rafet yu rëy yi nga xam ne am na ko ci toppatoo liggéeyu maamam Cheikhul Khadim lii di ak fànn ci toppatoo googu ndax mi ngi koy toppatoo ci anam yu bari ci saytu njàng ak jàngale ci saytu liggéey ci saytu taalibe yi ci anam gu ne waaye nag tey mu feeñaat ci geneen anam muy anamu toppatoo ak fàttali li nga xam ni Cheikhul Khadim liggéey na ko ci nit ñi ndax Cheikhul Khadim mission mooy mission yonent yi te ka ci mujj mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu leeraloon ni la ko tax a jóg mooy tajdiidu daawati nabi sallallahu alayhi wa sallam ni lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu algarra wa inni ahmadu ku ne xam na ne lislaam du am luñ naan daa màggat ak yëf waaye déggin wi ñuy wax mooy yeesal lislaam mooy fekk li nga xam ne dañ ko caa tàbbal te bukk ca ci ay bidaa ki yëf nga sànni ci àll ba Sëñ Tuubaa ci loolu la nekkoon fekk li nga xam ne dañ ko caa bëgg a génne te muy dëgg dëgg yëf ya di njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu bëgg ko sàggane nga indiwaat ko ba ñu xam ne mi ngi nii tajdiid bi moom du génn loolu liñ bàyyi itam bokk ci ak liñ ci bëgg a génn itam bokk ci ku liir Cheikhul Khadim ni muy doxalee ci léppam génnul li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci tekkil ñu alxuraan bañ dégg ko bu baax a baax waaye ahadisu nabawiya yi nga xam ni mooy tax ñu mën a xam fu ñuy teg suñu tànk muy firi alxuraan yan yi loolu ci la Cheikhul Khadim nekkoon loolu nag da cee fekk Sénégal am nu mu tëddee woon waaye mu jóg nag ngir dimbile leen ndax ku ne xam ne ni kat génnam gi li taxoon mu def ko waxutoon ne dara moo ko tax a jóg xëy na suñu borom dana ko jox ay daraja dolli ko bu baax a baax waaye nag ràmmu aw nitam moo ko taxoon a jóg kon mission bi moom leer na shafaa la kon shafaa boobee nag fam jamono tolloon mu fekk leen fa ñam ci àndaloon dimbale leen jox leen ay mission ñoom it ñu dem toog di ko tasaare ku jëgaat di fàttali seen biir nga xam ni buñ leen dégloo xam ni ci lii lañ nekkoon lii lañ yaroon seen njaboot kuy fàttali loolu ku ne jàmbaar nga te ku mat a ndaw nga moo tax kon jërëjëf Sëriñ Abdou Samad ci liggéey bu am solo bi nga xam ni moom ngay liggéeyal sa maam ndax lislaam moom lépp fàttali rek la ndax yépp def nañ ko waaye fàttali dafa war wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin fa dhakkirin nafaati istikra su ko defee kon tey nag ngeen ñëw fii ci ëttub sëriñ Modou Fadiama Niang ñu toog fi nag ak xalifaam bu tedd bi di sëriñ Maam Baara Niang ñi nga xam ni moo toog jataayu sëriñ Modou Fadiama
waaye moo toog jataayu baayam sëriñ Modou Khari mi nga xam ni moo doon xalifa sëñ Ahmadou Fadiama Niang ñu di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. ci suñu càmmoñ nii sëñ Abdou Aziz di rakkam di jëwriñam moom itam moo toog noonu ci suñu ndeyjoor doomam sëñ Modou toog noonu di ko ànd ak sëñ bi ci di ko jàppale ci yu bari waaye nag ngeen gis ne it sëriñ Lamine Niang mi nga xam ni mooy doomi sëriñ maam Xaadu Niang muy rakk sëñ Cheikh Niang xalifa bi nga xam ni moom la fi sëriñ bi wutu di ay ndaw yu sell yu bëgg lu baax nekk ci jàng ak jàngale di sëtaat di sëñ Modou Fadiama kon ni ñu leen ko waxee rek ñooñu ñi teewe jataay bi muy sëñ Jili moom soxna Maymuna di sët moom it ci kër gi ñu leen ko leeralee léegi waaye it ki nga xam ni mooy Alaaji Maam Bay Ñang yore kàddu sëriñ bi nekk it conseiller ci communauté rurale bu Touba moom it mi ngi teewe jataay bi loolu lépp it sëriñ bi day wane ni bég na bu baax ci li nga xamante ni initiative bi sëriñ bi jël ngir leeral ko su ko defee kon daal ci gàttal ñooñu mooy ñi fi teew incha allahu taala fas yéene def liggéey bi nga xam ni moom la sëriñ Baara santaane ñu wax leen ko nag Kër Niang fu yàgg a soosu la ndax sëriñ Modou Fadiama la fi sëriñ Touba yabaloon danañ ci ñëw ci kanam waaye daal gis nañ ni ci bindkat yi nga xam ni ñoom yu bari du leen ump dañ koy topp ndax dat yi neexuta am waaye nag gis nañ ni sañcu Kër Niang nee nañ jiitu na 1895 loolu it ñu ngi ko sukkandikoo ci mbind yoo xam ni ki ñuy wax Éric Rosse ci académie boo fa demee da nga ci fekk loolu bi muy wax taarixu Touba ñu tuddee Touba tudd li ko wër quartier yi tudd na Guédé tudd na Kër Niang waaye dafa wax ni fondé nañ ko ci côté 1895 njëkk avant 1895 kon bi date mënuñoo wax ni date sàngam la waaye daal 1895 moom fekk na mu fondé wu kon nag xam naa li ñuy def mooy bàyyi kàddu yi nag ak sëriñ bi ak auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ginnaaw nuyoo beeg siyaare bi ñi ngi tënk suñu nuyoo rek ci nuyoo suñu bàyyi sëriñ Jiili nuyoo bi lépp rafet na di sant bu baax ci teewaay bi ak boole gi ñi boole ci mbir mi tey ñaan suñu boroom mu defal ñu ndimbal ak làmmiñ wu leer ak dënn bu yaatu ba li ñu sàkku ci ñun ñi def ci suñu kem kàttan ci barke Seexul Xadiim sëriñ Modou Fadiama de suñu ko bëggoon a xam waxtu wee niñ koy xamlee rek ci njëlbeen mooy bu dul dara daal ci gàttal rek taalibeeb sëriñ bi la woon laneen lu mën a doon rek da cee wàll si waaye léppam sëriñ Touba la su dee ci wàllu bokk ak askan nga xam ne kenn mënu koo ñàkk da tàmbalee ci suñu maam aadama ba ci suñu jonn tey yi lu nit baax mënoo ñàkk foo bokk ci ñaari wàll yépp lool rek moo tax ñiy tudd ak bokkam nag bokk gi ñu ci gën a yitteel mooy bokk gi mu bokk ak sëriñ Touba ndax ba mu bokk gu doon ak sëriñ ba mu dikk keneen bokk gu mën a doon rek googu dafa mel ne donte am na njariñ waaye nag ñun gi ñu safoo ak di ko ndamoo mooy bokk gi mu bokk ak sëriñ Touba ndax kenn ku ne nee na ngéej am loo bokk ak sëriñ bi ndax loolu
ndam la loo xam ne rek ku ko yàlla defal war nga cee sant yàlla bu baax a baax. bokk gi mu bokk ak sëriñ bi nag ci wàllu waajur ak wu góor ak wu jigéen lépp da cee bokk ak sëriñ bi. xam naa ñu njëkk a tàmbalee ci waajuram wu góor di maam Baara Xujja Tafsir Ñang moom nag naka jekk dafa mas a wóllëranteeg sëriñ bi ci bu yàgg-yàgg ci ay waajuram, ndax dañuy wax ne moom maam Baara sax waajuram wu jigéen wi ko jur di faa sànqe soxna faa sànqe moomu soxna gàdd mooy waajuram, soxna gàdd moomu soxna Awa Dikke Kamara mooy waajuram, soxna Awa Dikke Kamara moomu nag mooy waajuru soxna Ndumbe Sànqe muy waajuru maam Astawaalo. waaw kon xam nga ne mook sëriñ bi yàgg nañoo bokk ay doomi mën nañoo wax ne ay doomi nday lañ ci wet googu. su dee ci waajuram wu góor woowu di maam Baara Xujja ci lu siiw loo xam ne déggee naa ko ci mag mu jëkk Jolof, soxna su damay fàtte tur wa ñang la sant ci waa Jolof la. nee na ba muy jàng ca Bamba Moodi ca Saalum ca maam Ahmadou Bamba Sàll mook maam Mor Anta Sali ñoo fa bokkoon di jàng ba benn lal buñ daan tëdd sax ñoom ñaar ñoo ko bokkoon. ba maam Ahmadou Bamba am na ñaari wax yu siiw yu waxoon ci ñoom yoo xam ne rek moo jëmmal tey li xew lépp. kon kóllëre ga foofa la tàmbale woon ba ku ne xam ne foofa la kóllëre ga tàmbale woon ba suñu maam Faajima Baati ci lu wér wax nañ ne maam Mor Anta Sali moo ko njëkkoon a denc, ndax ñoom ñaar ay doomi baay lañ. ndax maam Saxin Soxna mooy waajuru maam Faajima Baati, maam Balla Xaysa di waajuru maam Mor Anta Sali, ñoom ñaar ñi bokk maam Maharam, kon ay doomi baay lañ. moo ko njëkkoon a denc, ginnaaw bi nag ci la ko jébbal maam Baara Xujja mu am ci sëriñ Moodu Faajama ak ay bokkam. su dee maam Faajama Baati moomu ni mu bokk ak sëriñ Moodu Faajama wax naa ko léegi, ni mu bokk ak sëriñ bi wax naa ko léegi, ndax maam Saxiit soxna Buso ñu gën koo miin ci sayar soxna Buso mooy waajuram, maam Maaram di waajuram. maam Saxiit soxna moomu moo Ahmadu soxna Buso ñoo bokk ndey ak baay. Ahmadu soxna Buso mooy waajuru maam Astawaalo, muy waajuru maam Jaara muy waajuru Seexul Xadiim. ba tey tamit kon ku ne xam ne foofu ak bokk feeñ na fi. ba tey tamit maam Saxiit soxna Buso moomu bokk ak maam Balla Xaysa muy waajuru maam Mor Anta Sali, ba tey ñoo bokk maam Maaram. kon nga xam ne ñoom seen lépp ñoo mas a jaxasoo ci ak bokk. moom nag dañuy wax ne waajuram bu góor woowu dafa gàddaaye woon Jolof ci jamono yu yàgg, dikk Saalum sanc fa ab dëkk ci ginnaaw Kaffrine tuddee ko Xaafiya Saalum. ba tey yaakaar naa fa la tëdd, ku fa dem danga ko fa fekk. fa nga koy fekk mu tëdd mook maam Mati Buso muy waajuru maam Jaara Buso, ndax ku ne xam ne maam Baara moom moo yoroon maam Mati Buso ba amoon ca ak njaboot. ñu miin ca maam Njoogu Ñang, miin ca Malaamin Ñang mii maami sëñ Baara mii toog di xalifa bi tey ji, ndax mooy waajuru soxna Busa Ñang muy waajuru sëñ Baara mii. ñoom ñaar ñi nga tëdd foofa ca Aafe Saalum, ku fa dem da nga leen fa fekk. foofa la nekkoon nag nekk fa kilifa gu mag ci yoonu Tiijaan, ndax booba ku ne xam ne yoonu murit sosoogut. mu nekk fa kilifa gu mag di woote di jàngale di yare bu baax a baax a baax. am su dee maam Moodu Faajama dañuy wax ne foofa la gane jamono. maa ngi ko déggee ci làmmiñu sëñ Alaaji Ñang bu Ngeet bi nga xam ne waajuram ak sëñ Moodu Faajama ñoo bokk benn baay, te samay maam Góor Saane Ñang ci làmmiñam laa déggee loolu. mu ne foofa la gën a jamono, te moom ku ne xam ne ku xamuk mbokk la te di ko dox te bëgg ko lool. ñu sax seeti woon nañ ko fi ba
ngeet foofa mu waxal ñu lu bari ci wàllu mbokk. foofa la gënee jamono ci atum 1851 52 loolu soo demee ci téere sëriñ Alaaji Mbàkke xaadimul xadim da nga fa fekk mbind moomu. foofa la gënee jamono yaroo ci loxoy ñaari waajuram yooyu. fa la jàngee alquranul karim ba mokkal ko ba bind fa ay kaamil. fa la jàngee xam-xam tamit ci lu bëree bari. wax nañ ne nag moom dafa amoon ak ràññiku lool ci waajuram woowu ndax dafa am fu mu ko tegoon ndax su dul rek mbaax gi ko yàlla dénkoon waaye nag ku ne xam ne ak mbokk day xeeñ ndax ñoom ñaar ñooñu su ko jurutoon tamit ba tey day nekk nijaayam ci wet ci wet mu bëggoon ko lool fonkoon ko lool dégg naa di foon ko ab xeej gi ci doomam yi ba sax daana ko wax ne ko waxtu bu ma fi bàyyi ko na nga ñibbi sa kër ndey te mooy fan mooy Mbàkke mooy sa kër nijaay rek na nga fa ñibbi mooy Mbàkke. dañuy wax ne loolu mooy sababu bi maam Baara nelawee mu gàddaayee Afe Saalum booba fekkoon na sax mu samp kër ci lu wér sampoon na kër ndax maam Njoogu Mati bi mu fi bàyyi ko soxna Xari Busa mi mu fi bàyyi woon di doomi sëñ Buso bi soxna Xari Busa moomu sëñ Moodu Faaja moom moo ko dëkkoo woon ba amoon ca juróomi bant yoo xam ne ñoo nekkoon rakk ci sëñ Baara Ñang mu gedde juróomi bant yooyu yàlla dafa weddi ginnaaw bi nag ci la yeewi waa kër gépp dikk fekk ci sëriñ bi nijaayam Maam Mor Anta Sali la fekk si woon ca Pataar ngir la ko baayam digaloon ne ko su ma fi bàyyi ko na nga ñibbi sa kër nijaay ba mu dikkee continuer foofa am njàngam ci Maam Mor Anta Sali ba Maam Mor Anta Sali bàyyi koo fi mu continuer am njàngam ci sëriñ bi di jàng foofa sëriñ bi diir ba mu yor daara ja ba yàlla dogalee nag mu wooteem bu siiw booba tolloog ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor niki fan yi ñu nekk rek ca Mbàkke Kajoor ci waxoon ne ku fi njàngum kese indi na nga dem seeti faneen waaye nag ku fi njàng ak laneen andi te mooy yàlla jëfe li nga jàng te yàlla tax kum fi andi nag moom booba mën ngaa toog ñu ànd ma ak yow. moom nag dañuy wax ne booba dafa fekkoon ñaari version dikk na ci ndax soo demee ci téereb sëñ Abdourahman Lo mu sëñ Moustapha Lo mu sëñ Daam Abdourahman wax na ne booba dafa fekkoon sëriñ Moodu Faaja ma génnoon ñii wax ne dafa yalwaani woon ngir andi ci daara ji am na ñu ne dafa fekkoon mu jàngi yenn xam-xam yi fa ñu tuddee Ngéeg Faal ndax booba am na yenn xam-xam yoo xam ne sëriñ Ngéeg moo ko doon jàngale foofa mu àndoon ak sëñ Mbàkke bu saak ñenn ñi dem mottali seen xam-xam foofa kon ñaari version yooyu moo ci dikk loolu moo tax ci àjjuma joogi sëñ bi woote woon booba fekk ko fi ca samedi ji nag ca la dellusiwaat ba mu delsee sëriñ bi ne ko Ahmadou Fadiama ndax dañuy wax ne dëgg naa maam Cheikh Mbay sax Kabir daana wax ne man ak Ahmadou Fadiama ku dul maak Ahmadou Fadiama dangaa gis sëriñ bi mu xeeñ la lu baax lim yor nga dem fekki ko waaye maak Ahmadou Fadiama moom sëriñ Tuubaa moo ñu woo ci boppam moo ñu wool boppam maam Cheikh Mbay Kabir waajur Sëriñ Sam Mbay daana wax loolu maak sëriñ Modou Fadiama sëriñ Tuubaa moo ñu woo ci boppam ndax ba mu dikkee moo ko laabire ne ko Ahmadou de am na lu xew sa ginnaaw mu ne ko Mbàkke lan la mu ne ko xanaa jaayante mu ne ko lan mooy jaayante mu wax ko la ca ne te mooy jébbal sa bopp yàlla rek te jaare ko ci ku la fa mën a yóbbu te xam ne njàngi téere yi baax na waaye nag ku ca nekk rek te bàyyi waneen yoon wa mën naa am sax soo moytuwul mën na laa yóbbu faneen mu ne ko de li gën a gaaw daal am njàng kese te mooy rek soobu yoonu yàlla la nga doon jàng nga di ko jëfe ci gàttal loolu mooy jaayante rek te jaare ko ci ñaari loxo yi ku egg ci yàlla te mooy moom sëriñ bi mu ne ko jaayante man mi nga xam ne doomi soxna la ndax ñoo bokk seen bokk gi xam na ko kon wax ko am njàngam ndam dimee lépp mu ne ko loolu de baax na mu egg ba ci ay waxam sax ci ne ko man de malaaka yi suñu boroom yi
suñuy diyante sa xaras dama koy dégg. loolu ñun ñëpp miin nañ ko ci nettali dëkk bi si suñu kilifa yëpp waxtu ne dañuy nettali li mel noonu. mu ne ko waa dégg ndéede baax na waaye nag suñuy diyante nga fekkee ko wala ñi woo la moo ko gën. booba nag ci la xam ne ndeke am na ku ko sut ci la ko jébbal boppam daal fas yéene ànd ak moom ci liggéeyam ba sëriñ bi woote rek ca suba sa la. soo demee ci nettali si Moustapha Lo boobu day wax ne mooy juróom-ñetteel bi njébbal ginnaaw suñu aada bëgg ak ña ca topp nga xam ne ñoom ba ñuy jox sëriñ bi seen bopp dañ ko joxoon ngir yàlla kese rek kese ndax soo demee ci téereb sëñ Maam Mor Mbàkke Amdi bi nga xam ne magi sëñ Jili Mbàkke bi moo ko def ñu koy tuddee Rihlati ila Cheikhil Khadim day wax ne sëñ Mbàkke Buso da doon séddale murid yi ñetti xaaj. dafa wax ne xaaj bu njëkk bi ñoom mos nañ caf ko sëriñ bi fontu nañ ak xetam te mooy njëkk a jébal seen bopp te yàlla dong tax. mu ne xaajum ñaareel bi mooy li tàmbalee nag ki bi sëriñ bi jugee ca tukki ba jaar Mauritanie jaar ci yéen Jolof ñooñu moom fontu nañ xetuk sëriñ bi waaye mosuñ caf koom lu naqaree dégg la. soo demee ci ñu fekki woon njaareem ba ci suñ jonni tey dafa wax ne ñoom moom mosuñ caf ko sëriñ bi sa xeeñtu woon xetam loolu nag nee na suñ Mbàkke bu sa moo ko nettali. kon nga xam ne moom ba muy jox boppam sëriñ bi yàlla doo nga taxoon mu jox ko te doo demee ci téere sëriñ Moussa Ka bi muy tuddee damay fàtteeti tur wa sëriñ Modou Xari Mbàkke Pofti mi laajoon na ci sëriñ bi lu mel noonu waaye même tontu bii rek loolu la ko tontu lii la ko tontu mooy ña njëkkoon a joxe seen bopp daal yàlla doo nga tax ñu joxoon ko ndax booba séentuñu woon dara Bàmba ji li ci xew lépp booba dara amagu ci yàlla doo nga taxoon ñu jox ko seen bopp. kon mooma ca ñooña ca la ko yàlla boole woon te li alxuraan di wax wasaabiquuna assaabiquun ulaa'ika almuxarrabuun waaw ñi njëkk daal raw nañ moom. kon daal alhamdulilahi rabbil alamin ñi ngi jottali kàddu gi sëriñ Jiili. bismillah. ok alhamdulilahi rabbil alamin ñi nuyuwaat bu baax kilifa gi nga xam ne moo ne suñu kanam di am ak jéggulu bu baax ci ab teewaayam ci sàmm gi ñu war a sàmm ay teggin fi diggante ak moom. xam naa dañuy sofe rek fii Cheikh Amadou Lamine daanele ndax kat ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafaa daara ju mu newoon di daara si Maam Anta Sali fa la lépp daje woon ndax Maam Anta Sali ma yoroon daara ja dañuy wax ne ci jamono booba moo dooroon borom jamono ginnaaw bi fi Cheikh Sidi Muxtaar Kunti jógee sama borom daf ko rafaatale nit ñu ñuul ñi tàmbalee ko ci Sëriñ Maxtaar Ndumbe ginnaaw Maxtaar Ndumbe Jóob moo njëkk a def ak tarbiya ginnaawam si Mor Anta Sali Sëriñ Tuubaa nee na moo doon borom jamono boobee ba mu ko yoree nag mboolem woy sàkku xam-xam yi ay woy sàkku yi yàlla dañoo ñëwoon ca bërëb boobee ba ci suñu maam ju tedd ji ñuy waxtaane mooy Cheikh Amadou Fadiama ñëwoon foofu doon fa sàkku xam-xam wax nañ ne jàng na ci sëriñ bi waaye ginnaaw bi nga xamee nag woote suñu boroom dikk na ndax sëriñ bi kat dafa wax ci Majmuwa bi ne suñu boroom dafa maa wax ne ma ci làmmiñu yonent bi yàlla day xamal na la li na ci xoli mbindéef yi li mu tegoon sama loxo itam di ak yeesal teg na ko ci sa loxo kon na nga yar mbindéef yi waaye ku nekk nag na nga ko yaree ca nam yellee ci moom bi muy woote dafa wax ne rasulullahi de wax na ak man ci ne naa tarbiya bi mu bëgg a woote loolu itam am na ci biir ña nekkandoo ak moom ca daara ja ñu jaxasoo woon ak moom xamoon dëdd àdduna gi ne woon ci moom xamoon baax gi ne woon ci moom xamoon jub gi ne woon ci moom xamoon itam leer gi suñu borom na la feeñal ci moom kooku Cheikh Amadou Fadiama mii ci la bokk ndax nii ñu njëkk ña jaayantee te mooy suñu Adama Gueye ci bisu ajuma joojee bu ko fa fekkoon noonu lay jaayantee waaye dafa génnoon bi mu xëyee bi ko sëriñ bi xamalee li fi ne ci la ko daal di jox boppam ca saasa ci biir loolu nag sëriñ bi ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi yonent bi daf ko jox ndigal ne ko mbindeef yi na nga leen yare ci ku ne nem yellee ci moom waaye nit ñi nag ay xaaj lañ am na ci koo xam ne moom dañ ko war a wulli solaat ko ba mu fees dell ndax dara jutta nit ki ndab la
waaye am na ci koo xam ne nag sama borom jot naa soppaxndiku ca moom waaye Sëñ Tuubaa mooy ki ko war a mottalil na xam lu waaye am jamono boobu si barke Sëñ Tuubaa la ko amee waaye am na ñu yàlla séddeewoon noonu ba tax na ne ko si li mu nettalee bi mu ñëwee ci sëriñ bi ne ko da ngay jébbalu Seexul Faadima ne ko ah waaw man lu may duyee ak njëbbal ndax man kat bu ma lay kii di déewante danaay dégg la ñuy wax sëñ bi ne ko waaw déggante yi day baax na waaye nag bokku caa ko gën te ndax loolu day yeneen daraja nit mën naa am bokku ci ahlul fatxi mooy ñi nga xam ne sunu boroom ubbi na leen ba ñu xam li xew waaye nag xam li xew ak man dara ci li xew da bokkut dugg sëñ bi ne ko xamal ne ko mën ngaa xam kat lay xew waaye nag nga mën caa soppandiku loolu beneen nu cër la tax mu daal di jëbbal boppam sëriñ bi foofee ca Mbàkke Kajoor sëriñ bi tàmbali ko tarbiya gi itam xam ngeen ni ku baax ki Mbàkke Kajoor yàggu fa ndax daanaka at la fa amal ginnaaw bi digganteem ak Lat Joor naqari na te xajatu ci suuf si mu bàyyi Mbàkke Kajoor ga mu newoon ñëw ci dëkkub ay maamu Mbàkke Bawal it du dëkkam te li muy woote mbindeef yi xamaguñu ko tax mu bàyyi ko Mbàkke Bawal daal di sanc si Daaru Salaam ci biir loolu lépp mi nga ànd ak Cheikh Ahmadou Fadiama moomu di ko tarbiya mel na nag tarbiya gi sëriñ bi daana tarbiya nu wute am na ñoo xam ne daf leen di jàngaleloo am na ñoo xam ne daf leen di bàyyi ci wetam ñuy gàddu ay gaalam waaye moom nam ko doon tarbiya moom Cheikh Ahmadou Fadiama daf ko doon liggéeyaloo daf ko doon xitmaloo daf ko doon liggéeyaloo te loolu mi ngi feeñ ci liñ nettali ci moom bi nga xamee ne ku baax kiy ñëw na sanc si Touba bi mu sancee Touba wax nañ ne daana yor ak ndab lu mu daa roote fii ci tolloog marché gar bi daa ko yóbbul ku baax ki foofu ca këram loolu def na ko ab diir sëriñ bi di ko yar ci wet googee ci loolu la ne ca ba am bis mu duy ndabam loola mu daa root ba di ko yanu ndab di daal di dajjiku ci ay loxoom daal di daanu daal di tuuru loolu itam jaaxal ko lool ba tax mu ñëwaat ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa bi ñëwee ngir bëgg ko jàmbat bëgg koo wax daal lim gis laata muy wax sëñ bi ne ko waaw Ahmadou day bëgg naa yonente bëgg na sa borom itam bëgg na daal di koy sant gërëm ko foofu la ab liggéeyam mate bépp liggéeyam mate itam Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu tàggee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi rafaatale ko daf ko taggee ne ko yaa xayra haadin yu shayixu yow de da ngay jubale waaye da ngay seexale lu ci may yonent bi ak sa bokk mu doon lu jafe itam loo xam ne mos sa bari ci jamono sëriñ bi daana ko firi bay wax ne loolu de man la ko sama borom ma sa jox lu ma jiitu itam kilifa gun daa wax imaamul Junayd ak Abdul Xaadir Jilaani lañ ko joxoon waaye man li ma ci man sax ñooñu mënuñu ko bi nga xamee nag sant na Cheikh Ahmadou Fadiama moom gërëm ko sëriñ bi daana yeewee rek daana yeewi nit delloo ko ci ak njabootam waaye nag yeewi nit ba noppi samp ko seexal ko loolu defalu ko woon ñëpp te moom mii de Cheikh Ahmadou Fadiama mi ñu fas yéene waxtaane bokkoon na ci ñi Sëriñ Tuubaa cërale woon loolu bi nga xam ne gërëm na ko nag sëriñ bi ku ne xam na ne ni ma ne ma defarug bokk daf ko wax ne ko boo génnee day na nga xool fu say tànk gën a neex nga jublu wet googee nee na booba bi ma jógee sama tànk mi ngi gën a jublu wetuk Saalum gi nee na bi sa sëñ bi nee na ma daf ma am na ñu sax nett li wax ne sëñ bi daf ma joxoñ aw bidiw ne ma bidiwee fu mu tiim ma ne ko bidiw bee de Saalum la tiim nee na sëriñ bi ne ko na nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam bépp ruu gu fay bàyyi ko yow mii laa koy laaj te loolu itam bokk na ci ni sëriñ Tuubaa daa defaree sëriñ bi bu daa seexal nit daf koy seexal ci biiru xeetam masalan day seexal ab séeréel ci biiri séeréel wolof itam daf koy delloo fa cosaani ay maamam ci biir loolu nag mu demoon wetuk Saalum gi sama borom tam def ci moom barke bu rëy rëy mbooloo mi di walwali ànd ak moom di yëbbuli ci moom waaye barke Sëriñ Tuubaa itam feeñ ci moom feeñeen bu doy war ndax ka sëriñ bi soo bëggee xam aw nitam nu nu meloon
da ngay dellu ci waxi Sëñ Basiru dafa wax ne Sëñ Tuubaa dafa bind xoqal bu kaaw mel ne kuy waxtaane saxaaba yi waaye nag biir waxtaane saxaaba yi boo xamee sëriñ bi boppam la bëgg junju ak mag ñi àndoon ak moom tax na loolu mu wax ci saxaaba yi ne kat ñoom dañoo sóobu woon jaayante woon ginnaaw bu soo bëgg a jeexee jël nañ ci ay daraja loolu ba tey moom ci mag ñi mu àndaloon ndax kat bi soo bëgg jeexee barke bu doy waar lool feeñ ci moom ci kun fayekoon gu mu amoon doon ku yàlla wuy woon ci ak ñaan lu ma sax ñaan suñu borom def ko doo doon itam ci barke sëñ bi ko daa faral di wax ne man de ku yàqoo fa sëñ Tuubaa boo ñëw fi ma defar la waaye ku yàqoo fi man de kenn dootu la defar loolu Cheikh Fall ma daan na ko wax ci biir loolu itam ba ngeen seetloo ku mel ne Paul Marty bi muy wax murid yi ak seen ak ñi gënoon a am ràññu ko ci ñoom ak taxawaay bi ñu daan taxaw ci réew mi tudd na ko ci ay yoonu yoon bi muy lim seexi Saalum sax am na seex su bari soo xam ne lim na leen wax ne ñii kat Ahmadou Fadiama mii moom moo leen seexal ginnaaw bi Saalum itam sëñ Touba Xaadimu Mustafaa woowaat na ko jox ko ndigalul mu sañ ci Touba sanc gi Touba itam sëñ Touba daf ko wax ne ko da ngay dem Touba waaye boo demee Touba nag na nga sañ ci fa tolloo ko sama bopp da koy wax ne ko da ngay sañ ci foo xam ne sama jumaa ji moo fay tabax bu noppee ku farlu mën na fa bàyyi ko ñëw julli sama jumaa ji te loolu def nañ ñëpp mën nañuy firnde ñaare saa yu ñu noddee ci jumaa ji boo waaxoo da nga expert pincu kër ña bala ñoo julli ñaare bu ñu noddee ci pincum kër ña itam boo waaxoo da nga na di àgg ci jumaa ja bala ñoo julli sëriñ bi itam daana wane lu bari daraja am ndax kat Sëriñ Tuubaa li tax mbiram mujj gi mu ëpp doole mbindeef yëpp wala yi wut si ko mooy li muy may ñi àndoon ak moom da ko xaarit bis penc bi da ko tàmbali ci àdduna si ci la barkeem feeñ lool darajaam feeñ lool itam sëriñ bi itam daa ko feeñalal boppam ndax waxoon na ko ne ko yow day wàcce naa la ci lépp ba mu des nga di ma ñaanal sëriñ bi waxoon na ko ne woon ne ko daal jox naa leen digal ci nga di ma ñaanal lépp daal wàcce naa la ci bul ma ko defalati ba mu des ak ñaan loolu itam di nuru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wane barke Barra dafa wax ne Barra ibnu Asib day balaa nit koo xam ne day tilim ñu xeeral waaye bu waxee suñu borom wuy si ko loolu waxoon na ko ci Barra ba Barra feeñal lu bari ci ginnaawam Cheikhul Fadiama itam ku suñu borom feeñal jëm ay xar baax la lool borom feeñal jëm loolu ay xar baax ci ginnaaw sëriñ bi ndax xam ngeen ne ku baax ki yewwi na ko laata muy dem ci géej gi 1891 ji la wax ne ci la ko seexal waaye daana toog ne waaw maam Cheikh Anta day ma nga fekk na sëriñ bi Maayomba ba sëriñ bi am na lu mu ko yóbbante ci man ba bu ñëwee dina ma ko wax daa toog ci piñ ko ñëng di wax lu mel noonu maam Cheikh Anta itam bi mu ñibbisee nit ñi ne amul Fadiama waxati na gaaw jiitu ko ci maam Cheikh Anta leen waaw loolu mu wax de am na suñu too yónni ma jom nangam ak nangam te bu ma àggee jom dana ko jottali dañu li sax di wax ne mas naa toog fii ci penjam mi ñu jékki-jékki ci biir julli gi gis mel ne daal dafa am lu mu xëcc ak doole ba ay loxoom daal di tooy ñu jullee ba noppi laaj ko lii lan la mooy dafa am ci taalibe yi koo xam ne da doon bëgg a lab ci géej ga mu doon ko xettali loolu bokk na ci li sama borom feeñal ci ay xar baaxam xam naa kon dañuy jox Sëñ Abdou Aziz waaye li foofu asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñëpp maa ngi leen di seen tur ak seen sant nuyoo bi nañ jiital suñu guddi gi sedd yi jiitale yoonu murid muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké na ko fi yàlla yàggal te wéral ko lii muy liggéeyal bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp yàlla eggal ko ci jàmm te ànd ko moom te gën bañ ñu cee man da ngeen jëf léegi nag lii nga wax ci sëñ Amadou Fadiama ci ñaan gu mu ko ne woon deema ñaanal wàcc naa ci waaye ci ñaan dong laa la wàcc yow li ko indi woon lii la sëñ bi nee na at yi mujj yónnee sëñ bi yaari naari góor la yoo xam nañ ko defar leen ba déwén kenn waru leen moo ku ñuy wax ñu nekk ci daara yi ku ñuy wax Ablaye Jàmme ak Modou Cissé ci daara ji lañ nekkoon ñoo yóbbu fas yi mu ne bu ngeen jaar leen fa mat sekk jaar jarbaatam sëñ Amadou Fadiama ndax moo ko joxoon sëñ Tuubaa waaw dégg nga waaw jarbaatam la ni ko sama nijaay nee na addiyam bi
wax nañ ni bi muy àggee ba sëñ Mor Seck yóbbu leen ci sëriñ bi ba sëriñ bi génn xool fas yi tubaarkàlla sant nañ ko bu baax waaye bu ngeen demee na ngeen delloo fas yi neen amul dina ma ko weccikul waaw ñu départ ak fas yi dégg nga ba ñëwee toppa xam nga sëñ den bu leen dox fas yi naaj ñu dox ba kër gi seen ñu ànd indi fas yi moo tax ñu yeew fas yi ba sëñ ñu xëy nuyu sëñ bi sëñ bi ah da ngeen dem ñu mu ne ko ana gis ngeen sëñ bi ne ko waaw ana mat sekk mu ne ko ma nga fa yóbbu nañu sëñ bi gis na fa war ko sant la waaye na fas yi delloo si nañ ko mu ne ah lu xew nee na nga weccugul ko dégg nga mu ne akon tubaarkàlla mu woo sëñ Mor Atta Ñang sëñ Mor Sarr mii ak magi taali bi sa seen bi sëñ Mor Atta Ñang ab jarbaatam la sëñ Mor Sarr ab taali bi la dégg nga sëñ Mor Atta mooy bàyyi Màgga Ñang mi jur Xaadim Buso mi ngeen daan dégg dégg nga ak Alaaji Buso mi nekkoon kër sëñ Saaliw waaw Màggat mi leen jur sëñ Mor Atta moom moo ko jur jarbaat na ci sëñ Amadou Falim ba mu ne ba ñu mu neen parce que xaymaa leen ma ko ñu ne mu ne war naa jar nangam de mu ne xayma laa wax de xayma bu baax mu ne ñu ko ganne mu ne war naa jar nangam mu ne ful leen ko parce que ni ñu def ko yaa di njëgam waaw dañ leen ful leen ko waaw ñu ful ko waaw ful leen njëg ñu def parce que nañu def ko yaa di njëgam xaalis boobu lañ fa baal yóbbu woon ci sëñ ma sekk mu joxaat ko sëriñ bi leen ba ci sëñ bi jógee leen tubaarkàlla bind lettre ni bu ngeen demee Amadou wàccee nañ ko ci dooleem wàccee nañ ko ci alalam lenn dong laa ko wàccee mu di ma ñaanal def nañ ko mbaam yàlla ak kum àndal dégg nga bind ko lettre jox leen ñu indi ba ñëwee lettre wax nañu xam nga ma ñu daawuñ denc dañ da ko tap ci buntu jàkk yi ne ku ñëw ne ma ko sama médaille yi ngi noonu ci mbërëm yàlla bi ku ñëw na ko gis waaw ñaan gi foofu la jógee sëñ ji bi koo nga wax ni loxo dafa doy def nañ julli tàkkusaan bi ñu julli tàkkusaan wax nañ ñu mu sëgg ni kaala gi wax mu aj ko ndox mi ni sar ci sàpp si ci ginnaaw bañ seen mu ne ko ah ñan ndox mi mu ne waaw diw sàng ab taalibeem ah da doon bëgg a lab ci dexo Banjul ga moom laa doon dimbale bi noonu la demee waaw kon sàmbaloo bi loolu dañuy wax ne bañ nekkee ci wiir ci la te sàmba xam nga xiifoon na daal dégg nga ah wax nañ ba ko sëñ bi xettalee ba mu jëfandikoo ba xolam sedd mu ko ah kii de su ma ko xamoon su fekkoon dinaa teel su ma teel dinaa fasante moom kóllëre mu ne ko sa mbokk la de mu ne ko comme mu ne ko Amadou Faaj ma dégg ko fi indi moom ba mu dikkee ba mu ñibbisee def na la ma waxoon ndax doomu ji pend sangude njaay la koy jox mu am ci bàjjen soxna Mbàkke ñam bàjjen soxna kër Sëriñ Jeng gii fi la dëkkoon dégg nga moom la am ak moom nag waaw dégg nga bàjjen soxna moom na ba muy ñëw la fi indaali xam nga dañuy ami jaam la fi indaali nag maam Aram Mbaye ñu may ko dem ba Gala Njaay dem ba maam dem ci kii sëñ bi doon kan sëñ Amadou Fadim mu am ci nag Mbay Njaay Paama Njaay Màgga Njaay sëñ Mor Njaay mii fi mu ci jógee bu yàggul te daan noddi ci jàkk ji digg ma sàmbale bi noonu la demee waaw bi ñu bëgg a dem booba sëñ bi demagul leen da ko ba mu ñëw mun ko Amadou fanaan na ma ci néeg bi bu subaa loo gis wax ma sëñ Amadou fanaan ci néeg bi sëñ Tuubaa ba mu julee fajar ba dëpp ñëw fagg ko ne ko Amadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko yaa ngi ci mu ne ko waaw mu ne ko Amadou loo gis mu ne ko ah Mbàkke gis naa lu doy war lu tiis mu ne ko lu mu doon mu ne ko gis naa nga génn réew mi bi sa der bi sa kuréel gi sa téere bi àndoo góor àndoo jigéen diir bu yàgg kenn xamatu ci yow dara ay at mu nga wax nga dëgg de ne ràpp bund ba ni ko delluwaat ci sëñ Modou yenn ji ba ca ngoon mu dellu fanaan ba sëñ bi dellu jiw ci jàkk ji ba départ dellu ñoom fëggu Amadou mu ne ko mag mu yaa ngi ci mu ne ko Amadou loo gis mu ne ko am na leen lu ma si de mu ne ko loo gis mu ne ko gis naa de nga ñibbisi
mel ni jant bi tiim yëpp sa kàddu di génn mu ne ko fala budd Amadou lu njëkk li bu amee lii dana am te lu njëkk li dana am waaw loolu it moom noonu laa déggee suñu noté ko kër Mbàkke gi moom dañuy wax ne ci li ñuy wax sëñ bi muy tuxu Daaru Salaam xam nga kër sëñ Tuubaa la woon moom la ko rafaatale dani ko Amadou maanaam kër Mbàkke gi mu moomaloon boppam ne wax nañ boobu sëñ bi toll ni maqaamam xutbu samaan wax nañ ni yaar yi dana ko Amadou yow lañ mu digal ma rafaatale ko waaw mooy indi kër Mbàkke ak maqaamam xutbu samaan moom neen sëñ Tuubaa ko rafaatal te sëñ Tuubaa neen yàlla ko wutil bismillah alhamdulilah kon xam naa daf benn tëj rek bala ñoo jox ki nga xam ni mooy représentant sëriñ bi ñu am luñ ci dolli ndax niñ ko déggee léegi ci sëriñ Jili ak Cheikh Mouhamadul Amin ak sëriñ Mouhamadul Amin Baara mi nga xam ni mooy xalifa bi ci jagle yi nga xam ni sëriñ Modou Fadiama sëriñ Tuubaa jagleel na ko ndax sëriñ Mouhamadul Amin dafa wax lu am solo mooy buñ ne sëñ Modou Fadiama sëñ Tuubaa rek li ñuy génne ndax lam yor moo ko jox fam jaar ak moom it day fu wér ñu yégee ci ni kenn gënu koo jege sëñ Tuubaa ci bokk waaye nag doxalul loola liy mayee ci sëriñ Tuubaa te Cheikh Mouhamadul Fadal waxoon ñu ko loola ca la mag ña nekkoon mooy doon ay taalibe kër ñang bëgguñoo doon lan na lu dul taalibe sëñ Tuubaa ah sëñ Modou Fadiama nag ginnaaw bu ñu xamee ni nii la ko sëriñ bi dimbilee nii la ko yàlla dimbilee ci boole ko Seexul Xadiim ba mu am ci moom la mu am ci moom dana baax lool it dëgg la njaboot gi mën nañoo nettali waaye nag am na lool ñi la wër te nga jamonoonte ak ñoom nga xam ni bokku lislaama leen boole ak bokku Cheikhul Khadim nga xam ni ñoom bu ñu doon ay jàmbur mën nañ ay jàmbur lañ ci yow la ñuy seere it di say dëkkandoo loolu it war nañ koo xool loola am nañ ci loo xam ni ñun fekk nañ ko fa muy ay abiyaat yoo xam ni Cheikh Mouhamadul Cheikh Ibrahima Diop al Mashari moo ko waxoon sëñ Modou Fadiama kooku nag du ko ñuy laajte ci biir liggéeyu sëñ Tuubaa bi ca mag ña la ca gaañu baax ña la ca wàlluwee la réeyu wax ji nag day tegtale dayob ki mu ko wax ndax wax ji rëy na lool ndax ba muy def seere ci di ñu xamal kan mooy sëñ Modou Fadiama dafa wax ni ni'mal imaamu imaamul muslimina maan ahmadu Fadiama man ka shamsi qad zahara loolu moom wax ju rëy la ku baax a ngi nii de njiit a ngi nii dëgg de nga mel ni ko da nga koy laaj ni ko njiit ku mu jiite moom mu mel ni génn wu ci kenn ci ak njëlbéenu waxam nga ne koy njiital kan mu ni njiital jullit ñëpp nag laa wax mi ngi nii ni'mal imaamu imaamul muslimina maan ñoom ñëpp nag laa wax nga ne ko kooku mooy kan li nga wax rëy na di tax jullit ñi ku leen jiite mooy kan mu ni mooy ahmadu Fadiama doomi soxna Fadiama ja melal ko ni moom mi nga xam ne dafa mel ni ab jant ci kaw ñim nekkal ci jamono ndoppee gudde ci wax ji nga ne ko kooku mooy kan xamaguma ko ba tey de dolli ma ci moom mu ni al aalimu al aamilu al aali maratibuhu xam nga xam am na solo lool waaye bu àndut ak jëf du am njëriñ ndax al ilmu wal amalu yajlubaani al ilmu wal amalu jawharaani li xayra it daa leen yajlubaani te it xam lu mu rëy rëy bu fekkee jëf nekkul ci suuf amul njëriñ ndax jëf ji mooy résultat ba innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama mu daal di wax ni
kooku kat mooy borom xam-xam bu rëy ba waaye mooy ka jëfe lam xamit nag mooy ka nga xam ni ay darajaam kawe na lool kon moom xam na ni lii sëriñ Bara nettali léegi ni sëriñ bi laata mu dem ci géej gi martabam xutbu samaan ma da koo rafaatale loola di yëfi baati nag luñ dul mën a làmb daj ko nii ci kaw waaye mu boole ko zahir soo xam ni day naqaree weddi mooy lan boole ko jox ko kër gum dëkki woon ba ni ko sëriñ bi leeralee léegi bu yàggut suuf sa ci archive maanaam ci boo demee ca domaine ba ñëpp xamoon nañ ni turu sëñ Modou Fadiama ca nekk loolee nag ki fi fuutu Seexul Xadiim bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa jable fii ci sëriñ bi bëgg caa liggéeyal sëñ Touba yëfa moom moo tax sëriñ bi it tegu ci benn baat da ko jébbalaat ba nga xam ne loolu bu yàggul lañ koy jëlewaat ci turu woowu jëmewaat ko ci turu Seexul Xadiim kon loolu lii mu doon borom daraja darajukaay weesuwut xut bu samaan ju jógee nekk ci Seexul Xadiim kon loolu moom mi ko wax fi mu ko wax am na ko tëruwaay bu wér lam àndaloon ci zahir it mooy lii ñu leen wax ne bu yàggut la ci xilaaf ak sëñ Muntaxa gi lañ jëlee loola ci ndigal xam ne ay taalibe rek lañ li sëñ Tuubaa soxla dañ ko koy jox loolu sëriñ bi moo ko def muy sëñ Mouhamadul Amin Bara mi waaye mu dollewaat ci sëñ Mouhamadul Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari dolli cee wax ju reyaat ni ko xam la de ku jëfe lam xam la ku kawe daraja la nga ne ko kooku mooy xam mu ni kooku mooy nuurul muridina man adha lahum wazara ne ne kooku murid yi moo doon seenug leer mooy maanaam masalan buñ ne diw mooy leerug nàngam ji mooy ki nga xam ni dañuy sukkandiku ci moom mu di leen jariñ waaye it mooy ki nga xam ni buñ ko xoolee ci jëmmam xam fi ñu teg seen tànk ndax lan mës sa génn la sëñ Tuubaa bëggoon ak lam daan digle ku xool ci moom daal mu gindi la ni leer di def la lay def teg la ci yoon woo xam da nga gis ci moom fees dell ci lan la sëñ Tuubaa bëggoon te mooy la yonent bëggoon sallallahu alayhi wasallam mooy la mboolem gaa ñu baax ñi bëggoon mu nu yëmut ci loolu waaye man adha lahum wazara maanaam dañ daan ñëw ci moom di leen dimbale te loolu it am na xisa yoo xam ni xew na fi waaye nag wal imsaaku amma shajara léeg-léeg dañ koy jëfandikoo am na lu seq ak kilifa yu mag ci yoon wi loo xam ni buñ ko nettali woon ñu xam ni kon dimbale gi mu leen daan dimbale ñu ñëw ci moom wéeru ci moom jëlee ci moom ay bagage ak yëf mu xettali leen ci mbir ci ndigal Sëñ Tuubaa loolu ku diglu xise yooyu da ngay daal di xam ne kon lu wér la gis nga mag ñi niñ àndee woon ak niñ xamante woon yi xew ndax kii dafa bind te bind moom du effacé woo noppeegul ci sëriñ Modou ba tey di ko melal daal ne kooku de bu ngeen ko xamut fatan fadailuhu laa yantahi abadan bal axjalat fikra man xad raama an xasara mu ne sëñ Modou Faye moom ba tey bu ngeen ko xamut nit a ngoo koo xam ne ay ngëneelam munta jeex ndax lii mu tudd doy na kuñ ne yaay jiite jullit ñi kuñ ne yow murid yi yaay seen leer gi leen di wan fu ñuy jaar kuñ ne sëñ Tuubaa rafetane na ak xut bu samaan ah ku ñu ne borom xam-xam nga bu koy jëfe loolu koy doy na waaye noppeegut dana la waxaat lu mën a dégg ci lim def mu ne ay ngëneelam du jeex ndax lan ay ngëneelam boo ko doon lim dana gecceel ko koy jéem a takk waaw laa tuaddu wala tuxsa kon loolu bari na te rëy na te ki ko wax kat waliyu yàlla la taalibu Seexul Xadiim murid saadiq bu mag la di borom xam-xam bu mag ku amoon cër bu rëy laata muy ñëw ku nettali ni sëñ Ibrahima Diop almashari jébbuloo nga xam ni sëñ Modou Fadiama waxam ji du wax ju ndaw ji mu jëme ci moom ndax bakkan dugg ci te ki ñoom dañoo ragal yàlla mu daal ne loolu dana la ci jox firnde ci dimbale gi mu daan dimbalee mu daal ne kaadat tamuutu bi tuuba ummatan atashan law lam yakun bi'ruhu fi ufqiha xafara zahiran ci liñ gis rek ndimbalal baatin li wax naa ne ko léegi am nañu jaar ak moom fi wér foo xam ne ñëpp xam nañ ko waaye nag ci zahir ba ndax ba ñuy sañ ci kër ñi loo xam ne nee nañ la côté 1895 la booba nu fii meloon ndox amut dara amut àll bu ni dedd gaynde rek fi nekkoon te loolu am nañ ci fiir ne man mii di wax ak yéen fekk naa sëñ Ibrahima Bousso dafa naa mooy xalifa gene bi nekkoon mbir ki lan dafa naa noonu tudd sëñ Ibrahima Bousso fekk naa ko kër Abo Sall ànd fa ak sama xarit bu ñuy wax sëñ Alaaji Fall
doomi sëñ Cerno Fall fekk booba sama daara jéema di ko waaj a sanc dem ñu siyaare ko mu tombe ma naan ko sëñ bi dama bëgg nga jox ma ay ñaan ak tegtal ma def ko fa mu di ma ree daal ni ma ah sëñ ñangeen yow de xanaa dangay wax waaye sa maam de borom yëf la woon daal ni ma danaa la ci wax lenn ni man de sa maam ca laa mujj gisee tànkub gaynde ma ni ko mu ni ma ba mu noppaloo xam nga sëñ Modou Faye ma nee nañ defe naa sëñ Mbàkke bu soo ko taxaw ak sëñ Abdourahmane ba waaw moom ñaam la dénkoon boppam sëñ Abdourahmane sëñ Abdourahmane sëñ Abdourahmane ak sëñ Mbàkke bu soo la waxoon ñoo koy taxawu ginnaawam ci toppatoo ko dugal ko ci biir kër dëggam ma ko kon sëñ bi nee na ni mu ko waxee dana woon sama yaram bu ko kenn laal ku dul Mbàkke bu soo ak daam Abdourahmane bañ ko defee noonu ba denc ko fii ci pénc mi man sëñ Ibrahima moo ma ko nettali mu ne ma tànkub gaynde ci laa ko mujjee gisee ni ma ba sa maam génne àdduna ñu denc ko fii ci kër ñang gaynde jox na digg bëccëg jógee ci àll bi ñëw ba ci barab bi xalangu ci del ay yoon daal di jógaat ni siw daal ni kàddu bàlloo ji lañ dégg ni fa la faat te lam fa faat mooy aw nag waaye laalu fi nit lii sëñ Ibrahima Bousso moo ma ko wax sama nopp ak noppam kon loolu ba tey daraje yu kawe yi ku dem ba rabi àll yi gaynde yi ci la sëriñ bi defal ñoom ñu xam ko bay barkeeru ci yow kon dëggal na ni maanaam la ko sëriñ bi waxoon ni ko daa sëñ bi dana waneel boppam ci moom rek baax ci naa la ci lépp ba mu des nga di ma ñaanal kon loolu rab yi sax xam nañ ko te ku ne xam na ni kër ñag bi ñu koy sànc ñi fan njëkkoon nekk ñun rek li ñu doon xale guy yi nekkoon fi boo masaan ñëw da ngay gis xosiyeti weyi gaynde yi nga xam ni kon dafay dàqee woon ay gaynde ndax moom da daan joxañ te bu joxañee lam joxoon day dem kon Cheikh Ibrahima Diop kon nga xool fu ay gaynde ki bagage nekkoon nga xam ni ndox amu fa sëñ Ibrahima wax xamal nañu ni bu dul woon a teen bi mu fi gasoon nee na kon waa Touba aw mar xaw leen a rey waaye sëriñ Touba nag fu mu samp lëfam dafay boole xéewale mu ni ci li mu waxoon ni maanaam leeru murid yi la mu daal ci indiwaat beneen bay daal ni kam min muridin qada fawran hawaijahu fa saara badran muniran yurshidu zumara mu ni bëriwaat na ci murid yi ñoo xam ne dañuy ñëw mu faj seen aajo mooy lim seexal ci ay nit sëñ Saliou da ko daan wax da wax ne yéen de seen maam lim seexal ci yoon wi daanaka kenn seexalu ko ndax ay lu mat ñeent fukk ak nangam ci ay góor yàlla yoo xam ne da leen a boole tofal mbooloo loolu su defoon na ko kon lii nag waaye sëñ Ibrahima yi da koy dëggal kam min muridin qada fawran hawaijahu nga ñëw rek mu daal di faj say aajo loolu jaar na ci te sëñ Ibrahima seere na ko mu ne ñooña bu ñu demee lan la ñuy def fa saara badran muniran yurshidu sumara ñooña dañoo doon xam ne bu ñu demee ay dañuy mel ni weer yu leer naññ yoo xam ni ku jàpp ci ñoom jàpp ci sëñ Tuubaa dëgg-dëgg di jubbanti ay nit kon li lay xamal ne du defaru kenn nit waaye dafa defar ay nit ñuy defare waaw ñoom ci seen bopp sax fu ñu dem dañuy defare mu daal di nag xad faaxa jumlata awlaadil fata mahram gayral xadimi alladi ahlul ala bahra ci tàgg yi mu continue nag waaye nag suñu waa ji muy Cheikhul Xadim du kenn du moom ndax sëñ Ibrahima bi mu ne sëñ Modou Faye man mooy kilifa ak ñëpp moo doon leeral yoon wi moo doon dimbale gaañi daal ni nag askanam bi mu bokkal ma aram ñoom ñëpp du seen morom mu dalee na kawe xat faaxa la wax xat faaxa jumlata awlaadil wa fata ma haram nee na ñi mu bokkal ma aram mooy du seen morom waaye nag am na comme ci settee déggal boo gis am na exception muy ki nga xam ne moo liggéeyal yonante bi ki dimbale nit ñi ki xettali ñëpp ki nga xam ne mooy borom njariñ lu ànd ak lor mu Cheikhul Khadim kooku ku dul kooku sëñ Modou Faye ma nee na du sëñ Ibrahima Diop nee na sëñ Modou Faye ma du sa morom du suñuy waxi sëñ Ibrahima Diop la daal ni ida qada allahu man yarda yafuz bi ridan aw laa yamut bi lada gaysin fa daaka jara bi mu waxee loolu nag xam ne ni wax na mbir ndax du ñëpp la seen xol nangu mbaaxuk aji baax moo tax mu ne nag na ngeen xam ni loolu nag ci dogali suñ borom bi Ibrahima defu ko yàlla ko def jaare ko ci Sëriñ Tuubaa moo xam mu ne bu yàlla dogalee da ngeen di nangu nag ku nangu am ca teraanga ya yàlla jox ca kooka koo xam ne nii nanguwoo nag dee ak merte doo ci mën dara waaw moo loolu sëñ Ibrahima noonu mu ne nii doo nga la mbiri tëddi nag ku nangu li Sëriñ Tuubaa defal sëñ Modou Faye ma
am ngërëmal yàlla am ngërëmal yonent bi am ngërëmal Sëriñ Tuubaa mi ko def te xam ko ku lànk nag deeg sa mer te du wàññi dara ci li xew loolu sëñ Ibrahima Diop loolu wax mu daal ni nag falaa yu jaarihi fii saalum wala bawalin wala kajurin waliyun fadluhu ishtahara mu daal ni nag mi mooy koo xam ni moom ci Kajoor ak Bawal ak Saalum wàlli yu du fi jaar ak moom ab taal amul kenn kuy jéem a léewtoog moom ci Kajoor ak Bawal ak Saalum waaw mu ni mbiram moom lu siiw la te yii dafa am yu mu ciy junj ndax am na ñu doon jéem ay mbir Mbàkke googe am na lu fa xewoon ci ñam bi ji xam nañ ko jërul tudd moo tax mu ni Bawal ak Saalum ak Kajoor ku fi mas a fiiroog moom rek lif xaw na mu ni moo tax kenn jéematu ko mbiram siiw na moom ñëpp ngëneelam kenn nattabli ko mu daal di taxawlu foofu nag xam ni ñaanal na ko xam ni nag li ci des mooy njaboot a ngi ñëw te mën naa am fa ñu xoolal seen maam des na leen fa xool kon mu xam ni nag day moom dafa seere ba noppi nag te defarub Sëriñ Tuubaa dara waru ci yàqu te moom wàlliyu la mu nag xaaral ma ñaareel leen nag ndax ku dégg yi ñoom kat des na leen seet si des na leen wëri tey xëy na ña mbir yee neexut it danañ jéem ay yëf moo tax mu daal ni xaaral ma ñaan daal ni nag ataala rabbul baraya umruhu wa kafa anhu al masaiba wal aswaa wal kadara daal nag wa tammama allahu fii ahlihi maqsadahu kon da koo ñaanal ci ak dundam ñaanaloon mu yokk aw fanam ndax ñoo bokkoon di dund ba muy wax lii kon waxu ko ginnaawam ndax dañu yàlla na yàlla yokk aw fanam te fegal ko mboolem musiba yi ak mboolem lënt yi ak njàqare yi daal ni nag la ko taxoon a jóg tam def ca la mu war a def te àdduna du jeex ndax liggéeyal yàlla du jeex ña koy doon ci sëtit yàlla na yàlla mottali ay naalam ci ñoom la mu bëggoon digg ma Seexul Xadim bëggu ci al umma islamiya muy dimbale leen ak jariñ leen yàlla na ko yàlla mottali ci njaboot gi yàlla na ko yàlla mottali ci sëriñ bi mu ni tey te dolli ko nag mbégte jamono bu ne moo tax alhamdulilahi rabbil alamin ñun ñëpp ñi ngi sant yàlla di sant Seexul Xadim di sant suñu kilifa gi di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaye nag di sant Cheikh Abdou Samad ci liggéey bu rëy bu rafet bi mu def jox kàddu gi nag ki nga xam ne moo ko mooy représentant sëriñ bi bismillah jërëjëf sëriñ Jili ñu dellu sant yàlla bu baax sant sëriñ Touba ñaanal sëriñ Mountakha Bassirou sëriñ Touba yàlla yàggal ko fi te wéral ko ñu toog tey ci jataay bu màgg bu tedd bu sell ci kanamu suñu waajur suñu sëriñ Cheikh Mamadou Lamine Bara Niang xalifa sëriñ Modou Khari ak xalifa sëriñ Modou Fadiama yàlla mi nga xam ne mooy dénkaane moo ko dénk barab bii ñu toog tey muy Kër Niang te yàlla dogal bokk yëpp nangul ko mu neex leen ñuy ñaan mu yàgg ci jataay bi lool mook mbooleem rakkam yi ak doomam yi ak taalibe yi ak mbooleem jullit yi nga xam ne ñoom ñoo koy gis te di ko dégg jataay bi nag bu am solo la bu sëriñ bi fonk la ndax lépp dafa tëru ci ak taalibe ndax sëriñ Bara day wax ne waxtu wu ne yeesalaat na boppam ci sëriñ Mountakha yàlla na ko sëriñ Tuubaa nangul ak yeesalam te téyal ko ak ñun ñu ànd moom ñëpp mu wax ne lii sëriñ Abdou Samad def yàlla na ko ci yàlla fay lu kawe njortam ci barke sëriñ Tuubaa site bii mu ubbi it yàlla na àgg fu mu foogu ci barke sëriñ Tuubaa kon li mu ciy dolli rek mooy ñu xam ne Kër Niang sëriñ Tuubaa moo ko tëralee ni teg ko ci loxoy sëriñ Modou Fadiama du luñ sabab wala du leneen du bëgg àdduna du yóotu du parparloo sëriñ Tuubaa moo ko séddee sëriñ Modou Fadiama te ak bokk taxul mu séddu ko da koo liggéey ndax sëriñ Tuubaa da doon jaay sëriñ Modou Fadiama jënd ma nag dafa jar ba lii lépp agsi ci tey ñu ñaanal sëriñ Bara mi toog yàgg suñ kanam lool te yàlla may ko wér waxtu wu ne it sëriñ bi ak bokk yi ak taalibe yi dañuy dégg ci rajo yi ak télévision yi ñuy nett li mbirum sëriñ Modou Fadiama te nett léegi da du dëppoo ak ni nga xam ne noonu la demee mu naqari ñu bari nag ñu bëgg loolee sëriñ bi di ñaan képp koo xam ne amati nga yéene wax ci Modou Fadiama bala nga caa wax na nga jaar ci kër gi mu boole mu déglu la wax la ca lam xam wala nga ñëw sëriñ Abdou Aziz mi jëwriñu kër gi mu wax la ca lam xam wala fu ñu la jëmale nga jëm fa ndax kër gi kat des ko nos muy dox sëñ Mor Anta Niang moo doon njëkk doon xalifa sëñ Modou Fadiama sëñ Modou Khari mi topp ci bàyyi sëñ dëkk rakkam la woon ñu bokkoon fi nekk ànd liggéey bi ak bàyyi sëriñ Niang mu ndaw amoon na ay mag yu jigéen ba ñu gën caa ràññee bàjjen Fat Niang ak mambu sa
xëri mu rakkam la woon ak soxna Astou Mbacké waaw ñang ak maam benn ñang waaw waaw yaay sëñ Mbàkke Faajum ñu daan wax Faajum dégg nga mooy yaay sëñ Mbàkke Faajum ak bàjjen Jóoba ñang ak bàjjen benn ñang mi ngi wax kër gi ñoom ñett ñoo bokk ndey ak baay dégg nga waaye ñoo moogoon sëñ Moodu Xari nag waaw ñii nga mujj wax nag ñoo sëñ Moodu Xari bokk benn ween waaw jërëjëf sëriñ bi ci leeral gi kon daal daanaka mën nañoo tënk foofu wax ji loolu la doon ñaan bokki julli ak bokki taalibe yi daal lu ci waay bëgg a waxati daal na nga ñëw ba fii jëlee ko ci xisa yu leer ndax nettali bi dëng na te neexut taalibe yi te nit nag la mu yaakaar da jàmmata moytu sëriñ bi ñuy ñaan yàlla yàggale suñ kanam te may la wér ci barkeb sëñ Tuubaa jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñaa ngi jaajëfal sëriñ bi bu baax di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo fi bokk nekkoon doon def waxtaan wi muy sëriñ Jiili Ñang ak sëriñ Maam Boy ak sëriñ Jiili Mbàkke ak sëriñ Mouhamadou Lamine ñoom sant nañ ñëpp ndax liñ ci waroon a wax nañ ko li sëriñ bi wax doy na sëkk kenn waratu ci dolli dara xanaa sëñ Abdou Samad ñaanal ko di ñaanal sëñ Cheikh Mbàkke Sohaybu fa mu la mu bëgg ci yoonu sëñ Tuubaa mu ànd kook rakkam yi yàlla na dem ba def ko la mu ko bëgg te ànd kook rakkam yëpp musalliman ala rasul bi ya man abani